door a neex baat bi nga wax léegi nii balaa 3 millions yooyu ñëw Cheikh Ahmed Cissé balaa 3 millions yooyu ñëw baat bi nga wax léegi laa bëgg a déggaat nga ne. dama wax ma ne Boy Niang numéro 2 ni mu war a daanee Reug Reug war koo daanee Franc Eumeu Sène war koo daanee Franc Modou Lo war koo daanee Tapha Tine Balla Gaye war koo daanee Siteu Liss Ndiago war koo daanee Ada Fass man noonu lay tegee ci Balla Gaye dafay gañe hôpital laa nekk Fadam te damaa tëju yaa ma génne suba ma yónnee la 3 millions bul toog live te wane woo ko avertissement rek bu ko Balla daanee bugguma ko man damay delloowaat 3 millions non du ma ko delloo waaj dama koy mayee ci live bi ku yéeg nga may ko 100 000 ba mu jeex Balla day duma day ñuus day xotti gat day téegal day daan li la wax xam nga xotti gat Balla day xotti gat yi sit xotti gat xam nga mooy leen jàppale di dóor ba nga daw ba say supporter béppi la noonu la ko Balla def xam nga ñoom ñu ne ñuus Balla day xotti gat xotti gat la Balla di def man damay teg ci xotti gat 3 millions yi ci live bi suba bu signature bi jeexee compte signature bi jeexee lañ koy live à part de 1 heure du matin jëm 4 heures du matin. mais seen signature mooy am. Eumeu Sène Franc. ah non Eumeu Sène day daan Franc wax ma leneen la. dinañ ci ñëw bul ci yàkkamti bul ci yàkkamti. waaw Balla day xotti gat fan su Balla yi jël leen xotti gat surtout mu ne news man maa leen jox xotti gat man ci xotti gat lay teg 3 millions. kon bis ni ki tey fan si Balla bëggatuma ngeen mer news jël leen xotti gat ñun dañuy xotti gat ak Siteu daan ko mu jeex kon man damay teg ci xotti gat bu subaa maanatu moo lay woo boo ko jëlu dina la ne man la mu indi la enveloppe nga toog sa live compter 3 millions ku ñeme man xotti gat laa teg avertissement bugguma xotti gat laa teg xotti gat nga lan mooy xotti gat jàpp ko di ko ërtël di ko dóor ba fan sami naan ko ñuusal ndeyam bëree toogal maa ngi jégalu bëreel looloy xotti gat man xotti gat laa teg maa ngi dem ba benn yoon jërëjëf xaaral ma xool kon ibil caméra bi nga jàkkaarloog man ibil caméra bi nga jàkkaarloog man ibil caméra bi nga jàkkaarloog man tos ibil caméra bi nga jàkkaarloog man 10 minutes rek maag tos 10 minutes maag tos li nga xam ne nii Faram 10 minutes maag tos lan la xam naa am nga lu métti am naa lu ma métti benn d'une part mais tamit xam nga man kenn mënu maa nax ñun jaamu gën a doo màggee fa yeroo ko Cheikh Ahmed Cissé mii bëggoon naa kaa fekk live bi kii day liggéey waaw dafa war a mooy làmb ku wax si moom looy jaay mu jar xoolal di sa loxo ci téléphone bi côté bi micro bi nekk maytu ko balaa pour ñu gën laa dégg bu fekkee da ngaa teg airpod bi doo teg airpod yi ngir yàlla mu ndox mu leer dégg non su ma tekkee airpod yi affaire yi du leer day daw ñëwal dégguma nga ne dama ne la waaw est-ce que yaa may dégg mu ngi leer maa ngi lay dégg bu baax àdduna yëpp a ngi lay dégg dama ne lii day wane ni Siteu mooy làmb Cheikh Ahmed Cissé mii day liggéey Siteu moom la yàlla def ci turam loo xamante ni ku ko tudd loo jaay mu jar dëgg la léegi bu ko neexee mun na teg 15 millions ndax njaayam a ngi gën a jar lépp a ngi gën a dox ñun xam nañ ko day business tos ñeme Cheikh Ahmed Cissé daa teg 3 millions te dafa ko yónni fii sama kër suba man duma carte waxuñ carte def ne moom daa gëm ne Balla Gaye day daan Siteu wante alquran billahi wallahi wa taala taxal déggu ni la tos déggu ni ngay wax nii nga dindil airpod yi ni ngi dindil airpod yi àdduna dégg la il faut que teg airpod yi mënu nekk ci live bi mel ni teg airpod waaw maa lay dégg waaw man duma carte mais wallahi azim suñu kayitu kër su ma ko yoroon ci Siteu laa koy teg ñoo ko gën a pare foofu gën ko wóolu suñu mbër lu mu wóolu ci Balla Gaye benn wóolu nañ ko ci Siteu téeméer dëgg la ñun waxantuwuñu dañoo xam di wax kii day liggéey day business Siteu nag yàlla def na ci turam loo xamante ni boo waxee lu rafet da ngay jaay di jaral boo waxee lu ñaaw da ngay jaay di jaral lu mu wax d'accord nag wax yi mën na gën a rafet donte li muy wax nag metti wuñu parce que xam nañ li muy politique te duñu activé kenn duñu wax kenn dañ laa fay ngay wax wala dañ laa kii man xam naa ne Cheikh Ahmed moom war na mën a dépasser loolu mais dama koy am leen lu ma koy leeral la lu ndaw boobu léegi dama koy dégg mu ne Siteu mbay 20 ans la daan ak kan xam naa ci leen de boo dindi woon sa airpod yi de li nga wax lu wóor àdduna tey
non dindiwuma takkuma airport yi instant yi. waaw ñëwal. mais dama koy dégg à chaque fois mu ne. Siteu dof 3 la daan ak kan ak bay 20 ans affaire yooyu noonu. te loolu combat wu Siteu la Balla Gaye 2 premier combat xam nga kan la daan. kan la daan. Samba Lawbe. waaw. yow génnal ma benn lawbe bu def carrière ci làmb. jaaykatu bant génnal ma benn lawbe bu def carrière ci làmb laa wax. jaaykatu bant la woon. ay la xam nga kan la ci teg. waaw. Boulon. teg ci daam kanji jaaykatu kanja la. ñi ma la limal nii déggoo ci benn turu mbër. mbay 20 ans au moins sax ay bébé ëmma sax yooyu sax ay turu mbër la. mais Balla Gaye dëgg la ñoo gën a yàgg te kenn du ci bëri ba léegi. dëgg la. loolu laa ko doon leeral rek te leneen li ma koy leeralaat encore ñun li ñu bëgg a tafal étiquette bi ñu bëgg a tafal duñ ko nangu. ah war nañ ko nangu de. man du ma nangu kenn naan Siteu day daw wala nangam parce que Siteu kenn la fi bëreel ñu mën koo waxal ne arrière na te ñun xam nañ en matière de sport xam nañ bu baax lan mooy stratégie de combat. fi ñu bëgg Modou Lo fekk fa Siteu daanee ko fa bii du yooyu ñun suñu xel la ñuy bëree sport nag boo demee ba amatoo xel di ko utiliser bàyyil. dinañ la daan ba jeexal la. man dama koy wax toogal man leen Balla Gaye 2 am na bis yoo xamante ni daan ci Balla Gaye 2 moo gën a yomb daan ci Modou Lo. lii dal Sa Thiès ba gars yi di ko critiquer day dal Balla Gaye moo ko dal contre Boy Niang du yoon Boy Niang di ko aspirer mu ñëw di dugg ci gardam noonu pour lan di jël coup. ñun nag waa jàmm gën ñun yàlla daf ñoo may lenn muy Siteu muy ñun dañuy sport xel la ñuy bëree ku ci amul xel ba jël suñu avance dinañ la nax dinañ la duma dinañ la daan. Modou Lo nax naa te fan la combat bi tollu jàmm gën fan la combat Siteu Balla Gaye de tollu jàmm gën. combat bi maanaam fi mu ñu tolloo du ma ne dépassé nañu yéen dépassé parce que mbër mi moom moo ko bëggal boppam. xam nga ku yàgg bëgg a bëree yow yàgg laa pare. waaw Siteu daa yàgg topp Balla Gaye. ci moom muy xale. loolu yàgg na. loolu kon làmb boppam la moom lu mu ko jaral benn ñun nag jaral nañu ko fukk fu mu jekkoo fu mu gertoo dinañu gis ci ginnaawam. fu mu gertoo dinañu gis ci ginnaawam te ku yaakaar ni làmb jii nii Siteu day ñëw pour nelawantu wala affaire yooyu Siteu dina duma Balla Gaye dina ko daan insha allahu rabbi. dégguma li nga wax tos dégguma li nga wax nga ne Siteu dina duma Balla Gaye. ku yaakaar ni Siteu daa ñëw ci làmb ji pour seetaan yaa ngi nax sa bopp. Siteu insha allahu rabbi dina duma Balla Gaye dina ko daan na Balla Gaye daan def ñoom daan def. lan la Balla Gaye daan def ñoom daan def. ñoom Mouhamed Ndaw